yàlla nga Ndongo su ma mënoo jël sa place am moom bi mu nekk dee ma jox ko dund gi dama koy def moom ma jël place su dee jox ko mu ñëw àggale mission bi man ma tëdd Touba barke sëñ Fallou billahi wallahi taala. chauffeur bi moo ma wuyu na ma Ndongo Lo de dafa mi ngi buntu ravin dañ doon dem nii Ndar mu romb fii Omar Pène di wéy nii mu taxaw di ko ñaanal ma gis mu jël téléphone bi dékku ko ne ma déglul may déglu mu naan barke sëñ Fallou Omar Pène yàlla na soirée bi fees nit ñi ñëpp nañ ñëw ba ravin fees dell ñëpp nañ ñëw wuyu si Omar Pène muy le samedi le mardi ñu ne ma Ndongo Lo dafa feebar ba jàllale nañ ko Kaarang. man de daanaka genn wàllam laa di ànd ak moom nekkoon chauffeur am mu gis ma rek bëgg ma. parce que bés bii tey ma sañoon ku si mel ni Yves Nia ku si mel ni Pape Diouf ku si mel ni Baye Demba ñu koy teewee. nii ku dem 20 ans te tey ba tey ñu ngi la suul ci bàmmeel yi Ndongo ba tey xol yi duñ ci jóg. mu tombé Kazu Rajab weeru sangam bi nga xam ne moom rek la bëgg kon maam sëñ Fallou da koo delloo gëddëm ba delloo ko cëram ba. après mu jógee fi ànd ak Abdou Thiam ñi ci musique bi mu jógee ci musique daa jógee ci simba rek dugg ci musique kon ñun ànd nañu quoi ba mbay kees Louga ñëpp ku dégg seetaan na xam ni Ndongo foofu yëpp ñun simb nañ fa ba taay. Ndongo dañoo yàgg di ànd di jouer mais lenn rek moo marqué woon ndax dafa amoon ay jamono avant ñuy voyager nit ñi daan wax naan Abdou Thiam lii boo ko yóbboo Italie lii nii day dem nii. Ndongo bu doon woy day mel ni yow lay woyal yow mi nga xamante ni yaa koy déglu. doomu garmi day ñeme jam-jame yow Diouf Malick doomooy boo ko juree lu ne nga ci dégg bu jaaree yoon wi. mu daan fekk ci ay jafe-jafe ak lu ne mais buñ dégloo muy woy yenn yi ni xëcc bu dëggul yàgg-yàgg day yegsi dëkku bànneex boo gis njël ga dafay tiis boo ko ñimee da ngay dem bay bànneexu boo ko déggee da ngay am beneen yoon wooy mën a jaar pour mën a àgg fa nga bëgg ndax lépp ci Ndongo la. yow boo ci dooga duggee nee na lu ne di nga ko dégg du tekki ndeysaan day métti rek waaye bur yàlla mooy dogal. yàlla moo ko defaral Ndongo Lo. dëgg la xaritam yëpp ñëw ñi dagg biyee ñëw ñi fanaan fii ñi yendu depuis bi ñu waxee programme bi des na 1 mois ba léegi nit ñaa ngi ñii ñu ngi jooyoo ñii ñu ngi saafonte ngir Ndongo. Ndongo Lo moom ndongum ñëpp la ku ko xam ak ko xamul ñëpp ay Ndongo moom ndongom ñëpp la wax dëgg yàlla. mi ngi nii boo déggee bàyyi mbay mi teel a réer mi ngi nii boo déggee ku ne doom bàyyi neexul mi ngi nii kon kii man jëmm ji moo tax ma xam Ndongo. ngeen jëf mbokk yi seetaan Authentique Pro ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tey ñu ngi fii si Pikine lu ñu fi indi bokk na ci 20e anniversaire Ndongo Lo mu sëñ Fallou Ndongo Lo mu àdduna wërgal këpp tey gis nga nit ñi foo sànni mbaatu mu takk tey fi nga xamante ni mooy Pikine 2e robinet waaye nag ñu ngi taxaw kenn koo xamante ni rakk la ci moom ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay bi Ndongo di woy ñoom ñaar bi Ndongo doddoo moom ak waa groupe bi ba léegi ñoom ñaar maam Cheikh maa ngi lay nuyu di la tatagal di la jaale Ndongo Lo di ko jaale suma bopp di ko jaale aduna yëpp maa ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi lay siyaare DJ Thiasso di la siyaare di la jox sa wàccuwaay di siyaare sama caméraman sama tooma maam Cheikh ñu yàggal liggéey muy affaire bu rafet yow moom dañ lay siyaare bu baax di la bëggee di wax ni yow sama diggante yow am na question réponse xam nga li ma war a wax comprendre nga xam nga li ma war a laaj yow te bis baa ngi nii sa bis da nga see bokk dem ba léegi yaa ngi fi waa di nuyu waa àdduna rek rawatina waa Sénégal di nuyu waa Pikine gën dëkk bi nga xam ne moom la Ndongo Lo dëkk doon ko tiitaroo mu doon tiitaram xam ne amul fudul fii ñu ngi leen di nuyu. ñu gis 20 ans bi Ndongo Lo dëddoo ginnaaw ak léegi xaritam yi soppeem yi ñi mu daan àndandoo ñëpp teew tey 20 ans Ndongo ci biir suuf lan nga si fàttaliku lan la def. waaw mooy li may wax rek le 5 le 16 janvier 2005 ba le 16 janvier 2025
hasard amul mu tombé Kazu Rajab weeru sangam bi nga xam ne moom rek la bëgg kon maam sëñ Fallu da koo delloo gëddëm ba delloo ko cëram ba barke Seydina Mohamed waaw kon lii dañuy sant bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax waaw di wax ni lii maanaam hasard amul daal sedd na xol lool waaw. xaritam yëpp nga xamante ni mi ngi doon joué ndoo ak ñoom ci groupe jàmm doone groupe jàmm ñoom ñëpp tey ñu teew ay jiili ñeneen ak ñeneen gis naa fi ñu bare bi nga leen gisee tey sa xel ci lan la njëkk a dem. waa sant yàlla rek ndax am na loo xam ne boo gisee da ngay santaat yàlla bu baax xam ne àdduna moom maanaam li mu liggéey la du man lu ma liggéey lu mu liggéey la waaye it yàquma liggéeyam ndax su ma neexul woon a fréquenté wala neexuma àndandool héritage bi day seey wala keneen jël ko téye ko mais lépp fii la. foo xam ne Ndongo Lo daan na simbo yaayam Marete dina ko fa daan fekk pour gis Ndongo Lo yàlla dafa defoon moom amul sago ci Ndongo Lo du moom dong la jur mais da koo bëggoon ba amul ci moom sago fopp foo xam ne Ndongo Lo tegoon na fa tànkam di dem di simbi dina fa fekk Ndongo Lo waaye bu ñu nee yaay ne doom mais Ndongo Lo bëgg gi mu bëggoon yaayam. gis naa ko bëgg yaayam ba tàyyi waaye mun naa ne àdduna ba mu daj Ndongo Lo moo ci gën a bëgg yaayam Ndongo Lo moo gën a bëgg yaayam àdduna ba mu daj nag. su ma la doon laaj question bu mujj nee la yan moment fort nga fàttaliku seen diggante yéen ñaar waxtaaneen ngeen ko avant muy dëddu boo ko fàttalikoo sa xol tooy lan lay doon. li ma fàttaliku ci moom mooy le 5 janvier bi mu ñëwee gaare oto bi daa di ma tàllal loxo ma génn mu ne ma def fekk ma këñam aji gumbe jabaram. bi ma ko fa jiitoo mu ne Omar mii toog tey safaaram bi ne ko waaye yow man sama jigéen bii man wér na man maa ngi yor oto moom mu yor tànk nan la mën a jiitoo ci kër gi ne ma xanaa da nga doon daw ma ree jour boobu la ma dénk lu bëri ci àdduna wax ma ne moom dafa am cat bu ne ci moom te daf ko gis ci man ne ma naa wàññi solo comme àdduna bi léegi sama tur dafa yegg foo xam ne sama jëmm yeggu fa dañ koy woo naan ko sa jigéen wàññi solo te boo gisee jëkkër nga sëy bi nga xamee ne waxtaan nañ lu yàgg mu am yu bëri yu ma dénk ba ñu génn muy le 5 janvier ba ma war a génn mu woowaat ma bi ma woowaatee ne ma gis nga ma ni ma jeexee. ñoo ànd fépp dund lépp waaw kon xam naa daal bari na nag ñoo xam ne dañuy rey seen bopp man Ndongo Lo lii mais ñun ñi doon ànd ak moom 10 ans après mu jógee fi ànd ak Abdou Thiam ci musique bi mu duggee ci musique daa jógee ci simb rek dugg ci musique kon ñun ànd nañu quoi Ba Mbaye Kees Louga ñëpp ku dégg seetaan na xam ni Ndongo foofu yëpp ñun simb nañ fa bataay. d'accord ñu ni yaayam ku ko bëggoon la bu Ndongo daan ñëw si kër gi sax bu dëggee benn tànk sentir na ni Ndongo si digganteem ak yaayam. non loolu moom dañ ciy feddale mooy yaayam fu nu mës a simb ci Pikine rek mi ngi suñu ginnaaw taxaw duñu seetaan waaw moom daan way am na benn way bu mu daan way sax mbayaan affaire yooyu quoi maire bi ñun moom la daan tooñee sax Ndongo maire bi fu mu fekk Ndongo ci simb dina siif way wane ni moom xam nga Ndongo mooy doomam waaw loolu la daan way waaw maa ngi sant bu baax nag di jégalu. léegi boo ñu doon wax li nga xamante ni moo la gën a marqué ci Ndongo ba tey da ngay jàpp ne mi ngi sa kanam di woy. non Ndongo ñoo ànd Bambey dem ñu daan bokkandoo tëddandoo fii la ma daan fekk ci koñ bi tëdd bees sonaloon na ma nag trop sama sabar yi quoi parce que bëggum tëgg sama cóol bu ma teg ma war a tëgg pour war a sim mu ñëw fekk ma xotti ko moom mais su ko xottee dana ma jox lu ëpp loo xam ne moom laa ko war a defaree ndax ma xam na sama jikko quoi ma xaw a tàng nag quoi mais maa ngi jégalu bu baax maa ngi jégalu. man li ma gën a marqué ci Ndongo mooy Ndongo dafa génn hôpital ñëw bi su àllarba fii 4 heures ñëw ne ma damaa namm waa koñ bi woowal ma waa koñ bi yëkkati 30 000 francs jox ma dama jëndal boisson ak ndox mu ànd ak Pape Koumé mi nga xam ne moo ko tuddee doom yóbbu ko fu ne Ndongo lu mu am ci aar rek Pape Koumé la moo ko yóbbu fu ne tuddee ko doom teg ci jàpp ci loxoom te ko ba mu am li mu bëgg xam ma xëy naa dafa yëgul lii te xam naa ne xel la koy fatt du ko gis àllarba jooju mu ñëwee fii ñu woo ay sabar Ndongo woyal ñu waxtaan ak moom photo woog moom ca dimanche ja lañ dégg gën a àdduna loolu moom a gën a marqué ci moom ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla xare àjjana
nañu da ngaa xam Ndongo Lo seen diggante dafa yàgg te at bu nekk nga ñëw ci ñaan yi def li nga xamante ni moom la warloo ak Ndongo Lo. waaw comme ñi dañoo baax rek di wax parce que man bu ma xamee Ndongo Lo à travers jëmm ji la muy Babacar Niang di ki nga xamante ne léppam mooy Ndongo muy rakam si moom rek te musu ko rek boo déggee Babacar sama rak la mi ngi nii boo déggee bàyyi mbay mi teel a réer mi ngi nii boo déggee ku ne doom bàyyi neexul mi ngi nii kon kii man jëmm ji moo tax ma xam Ndongo ndaxte ñun ñii sa man miy wax ak yéen sax jamono ji nga xamante ne nekk na ci digg na dem ay ndaw lañ parce que boobu ñu ngi jàng suñu loxo jot suñu ginnaaw bu daan dem soirée am dañ daan bàyyi suñu tur ci buntu ba pour bu ñëwee ñu mën a dugg pour assister soirée bi comprendre nga kon tay jii bu ñuy wax si moom rek jëmm ji moo tax mu nekk nit koo xamante ne dafa sociable comme ni ko jëmm jooju waxee mooy que ne alalam du ko boole kenn boo ko ciy xaar da ngay xaddi ndaxte lépp lu mu am rek doomu aadama yi ko gënal da daan teral bay comme ni mu ko wayee da daan teral ñanaaw yi moom da daan teral bay teral ñi nga xamante ne seen xel matul woon. lan nga doonoon ci Ndongo. man de daanaka genn wàllam laa di ànd ak moom nekkoon chauffeuram mu gis ma rek bëgg ma kon nag yàlla toujours bu jot ñu muy boole moom day boole ñoo xam ne si seen rawaan day ànd yàlla moo ñu boole woon nag suñuy rawaan ànd maam moom mu gis ma rek bëgg ma ñii ànd guddeeg bëccëg amuñu arrêt may dawal kalandoo booba dara amul woon dara melul woon nen man tamit amu woon dara may dawal kalandoo ñii ànd di liggéey muy débutant maanaam muy dem ci simb yi ak ci làmb yi ñaari single la wooyoon muy Mala Bëgg ak Papa Ndiaye Géwél muy CD moom la doon defee playback fu nekk dem nañ fa maag moom ci àdduna ak ci Béeru Mbuub ak Jili Mbay Fall di def ay playback ba yàlla indi lii lu nekk nag defal na ma ko ci àdduna lu ma deful rek da ngaa fàtte. li nga xamante ni dund nga ko ak Ndongo mu gën la marqué ci moom lan la. waaw lenn rek la Ndongo dañoo yàgg di ànd di jouer mais lenn rek moo marqué woon ndax dafa amoon ay jamono avant ñuy voyager nit ñi daan wax naan Abdou Thiam lii boo ko yóbboo Italie lii nii day dem nii wala def yenn affaire yi nii loolu nekkoon na lu ma marqué mais taxul moom mu jàppoon loolu. boo xam ne booy lu nekk ñu ngi koy wax ci yow mu la yóbboo Italie bi ma yóbboo affaire yooyu noonu ma ne ko waaw nit ñi mënu ñaar ñuy ànd la ñuy bañ loolu moo taxoon moo tax ma ñaar ñuy ànd déggoo moo ma gënal fukk yi ànd te déggoo wuñu. yan kàddu ngeen mujj waxtaan yéen ñaar avant muy dem. xanaa mënumaa fàttaliku ci li ñu waxtaan parce que li ñu waxtaan bari na dañ koy ñaanal rek. dañ koy ñaanal rek Ndongo moom dañ koy ñaanal rek waaw yàlla xare ko ci àjjana yu gën a kawe yi waaw ndax moom bisam nii rek lay mën a demee waaw foo jaar waaw man 16 janvier dafay dis ci man trop ba nga xam ni waaw ndax sama xarit la woon sama waay la woon. rakam ñëw di woy ngeen ànd ak moom Fallou sa xol tooy na tey. ndeysaan waaw sama xol dafa tooy quoi sama xol dafa tooy parce que su ma gisee booy yi nii xam nga bi Ndongo Lo di wàcc boobu ñoom xam nga mun naa ne xamuñ sax Ndongo Lo judduwuñ sax xam nga. ba pare bëggee ko nii xam nga ñoom ñu taxaw toog ndax Ndongo Lo loolu daf ma laal quoi loolu daf ma laal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaare ko àjjana ndeysaan yàlla na ko yàlla sagal. lan moo la gën a marqué ci Ndongo. ndeysaan waaw comme ça yi ñu kii si moom yi ñu gis si moom nekk nit ku baax borom xol bu oyof borom xol bu nice ba pare xam nga ba pare li gars yi wax rek way bu yeddewul yeetewul amul benn njariñ te Ndongo Lo wayam day yedde day yeete. waaw lu mu la wax benn morceau boo déglu rek mën nga si jàngee lu bëree te man bëgguma topp nit si hasard man dama bëgg a topp nit ndax ay qualité te dama gis ay qualité yu garaaw ci moom Ndongo Lo yàlla na ko yàlla yërëm. ku ni Ndongo ni Fallou ku ni Fallou ni Ndongo bis bi diis na tey ñi ngeen bokkaloon groupe jàmm yëpp ñëw lan moo la gën a marqué ci Ndongo ak groupe am ban woy moo la gën a neex ci woy Ndongo. ndeysaan man nag dafa am woy boo xam ne ndeysaan bi ma koy déglu su ma koy déglu sama yaram day taw quoi parce que Ndongo Lo parce que bi mu koy way fa mu toll woon moo tax mooy saan bi muy woyee famille waaw parce que mi ngi wax naan parce que ama àdduna dafa garaaw te li mu wax rek
njëkk a màgg moo am njëkk a tekki mais gën a am jom amul fenn waaw parce que loolu ay wax la quoi. nee na yow suma waajee nee na du nii la ñuy doxalee njëkk a màgg moo am njëkk a tekki waaye gën a am jom yaay booy amul nee na sunu guddi yu dariya xarit sunu naaj yu dariya woy sama waay mu ne maali goy juufeey yow gëm naa le doomu garmi day ñeme jam-jame yow juuf Malick doomooy boo ko juree lu ne nga ci dégg bu jaare yoon wi xarit yoon wi day metti loole waaye suñu demee bay xaddi xel mi dem ci soppe yi man gaa yi ñuy béggee di ñu sentiroy yow boo ci dooga duggee nee na lu ne di ko dégg du tekki ndeysaan day metti rek waaye bur yàlla mooy dogal ndeysaan ki nangu li yàlla dogale doo sonnu sa xol du jeex waaw waaw nee na ki bañ ni yàlla dogal waaw waaw di nga sonn yow di nga jaaxle ndeysaan noonu la demee xam nga ndongolo ndeysaan dañoo mënul wax nag ci moom lu bari waaw ba pare si tool yaa sama xol dafa tooy yàlla xam na ko mënu maa sax way sama xol dafa tooy mais mënuñ ci ñàkk def dara quoi ndongolo yal na leen yàlla jàmmal ñu ngi ñaantaan dal naa ci yéen en même temps sama xol sedd na maam naa leen di ñaanal seen kii bi yàlla na dem ba nekk télé bu gën a mag Sénégal. kóllëre kanam dafa am kóllëre ginnaaw dafa am kóllëre kanam bariwul njariñ ndax yaa nit ki yéen a ngi dund mais kóllëre ginnaaw dafa bari njariñ ndax ki nga koy defal nekku fi te Ndongo Lo suñu borom da ko may loo xam ne maanaam jagleelu yàlla suñu borom la ko suñu borom may ndax Ndongo Lo tey ñii ko dar ñi fi ñëw tey jii ba muy génn àdduna am na ñoo xam ne juddu wuñu wala buñ juddoo tamit li ñu xam bariwul te ñu ngi boole seen alal boole seen doole bàyyi lépp tey ku ne xam nga ne tey bisu liggéey la du dimanche du samedi tey bisu liggéey la tey fi fees dell mu nekk bis boo xam ne Pikine duñ ko fàtte àddina duñ ko fàtte. tey beneen question bi ma lay laaj mooy ñu gis képp koo xamante ni bokkoon na si groupe bu jàmm tey dagg nga sa billet wala mu fekk la Sénégal wala Afrique teew nga tey nga taxaw am bis boo xamante ni taxawu nga ko ci Ndongo Lo ci façon bu ne mais tey dañoo gis ni bu daaw neexoon na mais bu ren daa dàqati tey yéen ñëpp ngeen def ay yére delloo hommage Ndongo Lo lan la. bëgg Ndongo xam nga yow DJ Thiat nit ni mu bindoo rek noonu la suñu borom di defal tey jii ñi nga xam dañoo ànd ak Ndongo Lo démb ak barki démb tey bu ñëwee tey kenn du leen wax jërëjëf parce que li ñu war rek li leen war lañ def ndax tey jii képp koo xam ne rek da nga ànd ak Ndongo Lo ñu lay dégg ginnaaw yàlla Ndongo Lo moo tax kon tey jii ñoom li leen war rek lañ def ndax Ndongo Lo tey jii waxuma la sax ñu doon àndal waaye boo déggee rek ne Ndongo dañ koy ñaanal ndax Ndongo ambassadeur u Sénégal la woon ndax ni Bob Marley mel Jamaïque teewal dëkkam dimbale goxam ba ñëpp ràññee ko Ndongo Lo noonu la def fii ba ñëpp ràññee ko tey drapeau tey Pikine wala drapeau tey Sénégal laa la wax bu demee bay flambeau bi ci kaw ginnaaw yàlla Ndongo Lo moo tax. fi toll nii 3 semaines damaa tëdd feebar. damaa tëdd feebar maa feebar 3 semaines damaa feebar ma nekkoon hôpital fan yii laa génn hôpital waaye Ndongo Lo moo tax ma jóg su ma feebaroon mënu maa tax tamit damay jël taxi ñëw fii. feebar ñetti semaine mënoo jóg anniversaire Ndongo Lo moo la yëkkati. moo ma yëkkati suñu waa kër démb gisoo bi may génn tey dañu ma foo jëm ma leen Pikine Ndongo Lo moo ma yëkkati wóor na yàlla nga Ndongo Lo su ma mënoo jël sa place am moom bi mu nekk dee ma jox ko dund gi dama koy def moom ma jël place deeyam jox ko mu ñëw àggal mission bi man ma tëdd Touba barke Sëñ Fallu billaay wallaay taalaay ndax bëgg gi ma ko bëgg man su ma meree sax nii nga tudd Ndongo Lo ma bàyyi lépp wallahi wal kitaabi loo bëgg si man soo nee Ndongo Lo ma sànni la ko. Authentique Pro dina la seet si ñu waxtaan. wallahi Azim soo ko defee dina ma neex. tey yàlla moo ko defaral Ndongo Lo. dëgg la xaritam yëpp ñëw ñi dagg bi ñëw ñi fanaan fii ñi yendu. depuis bi ñu waxee programme bi des na 1 mois ba léegi nit ñaa ngi ñii ñu ngi jooyoo ñii ñu ngi saafonte ngir Ndongo. loolu dëgg la maa lay fay bu baax di la siyaar
Ndongo Lo dafa nekk koo xam ne kenn mënu koo fàtte si àdduna man mii yàllaa ma ko bëggloo rek bàcc sëñ Fall loo gis ak du hasard mais bisam faw mu mel nii ndax Ndongo xol bu rafet bi mu amoon ak yërmande ñu amoon si yaayam ak lépp li nga xam ni lu mu am bokk ak ñëpp yàllaa ko fay lii tey ba moo ko fay dina xam jëri maam Cheikh dama naan ko carrément yow doo sonn ndax sa mag ji li mu daan def si lu baax moom la yàlla di fay nii. lu waral sa histoire bi dox sa digganteeg yaayu Ndongo Lo muy mère Marietou Fall nga daw ba ci moom jotoo ko nga taal sa scooter dem ngëbal ko xaalis bëri lan la. waaw ndeysaan c'est que damaa toog sama grand bi bu baax bi Badou romb ma ne ma yaayu Ndongo Lo ngeen ma ne ko lan parce que mosuma koo gis ma ne ko yaayu Ndongo Lo mu ne ma boo jeexee tuuti mu départ ma ne su ma dawee rek xëy na mu kii ma mu raw ma xaa ma jël moto bi daw ba ma demee ba dab ko nag dafa yaay booy foo jëm ni naaj bi tàng na de mu ne man de maa ngi jëm Pikine si mbokk yi xool leen ma ne ko yaay man sa doom ju xam ne tudd góor a mais dama bëgg sa doom ji muy Ndongo Lo dama ko bëgg rek xam lu ma ko bëggloo mais yaay naaj bi tàng na trop daal di yëg boobu aw maa ngi taxaw wax ak mère bi mais aw ma woon sago ci moom ndax bëgg nga bëgg Ndongo Lo après c'est là lépp li nga xam ne moom laa yor ak ma jox ko ne ko mais jëlal oto gaaw dem bala moo naaj. le samedi bi jot moo sox ma ne comme ko daf ma waxoon dafa feebar naa ko xool ndax mi ngi tane ma koy woo Omar mii chauffeur bi moo ma wuyu na ma Ndongo Lo de dafa mi ngi buntu ravin dañ doon dem nii Ndar mu romb fii Omar Pène di wéy nii mu taxaw di ko ñaanal ma gis mu jël téléphone bi dékku ko ne ma déglul may déglu mu naan barke sëñ Fallou Omar Pène yàlla na soirée bi fees nit ñi ñëpp nañ ñëw ba ravin fees jël ñu pour nañ ñëw wuyu si Omar Pène muy le samedi le mardi ñu ne ma Ndongo Lo dafa feebar ba jàllale nañ ko Kaarang man préparé woon naa si jeudi bi pour fajaru vendredi bi ma ñëw Kaarang finalement lañ ma ne Ndongo Lo indi nañ ko Kasawus ma ne bu lëndee incha allah ma seeti ko si dimanche bi ay 7 heures ma am koo xam ne benn rakku Yves Niang Moustapha Seck dafa ñëwoon seet si ma ni ma dafa bëgg a def tournée benn cassette pour ma boole jam wax ak waa ji pour mu wàññi prix bi ñu dem fekk ñu fa kooku bi ñu dëppee ma ne ko man damay tëdd tey sama yaram bi neexul fi ma tëdd noonu rek mu woowaat ma téléphone ma ne ko Moustapha lan la dañuy demaat mu ne ma déedéet dootuñu dem ma ne ko lu tax dootuñu dem mu ne dama dégg nouvelle bu ma naqari ba si yàgg mu noppi waxul dara ba si yàgg mu ne ko Moustapha si téléphone Moustapha mu jékki rek ne ma ndax gëj ngaa gis Ndongo rek ma yuuxu rek sànni sama téléphone ñëpp ñëw lan la mën a wuy Ndongo Lo loolu laa si am mu doon bis bu ma naqari du ma ko fàtte tey Ndongo Lo tey su doon dama ko gis ñaanal ko yàlla ma ñaanal ko ma gis ko avant muy dem ma ñaanal ko loolu rek moo ma naqari si demu Ndongo Lo ndax su ma sañoon dama koy gis ñaanal ko ba mu xam ne man Mounass gis naa Ndongo Lo jàkkaarloo nañ ñaanal naa ko loolu rek ma manqué si Ndongo Lo loolu rek la moo may métti loolu rek ma métti demam daal looloo ma si métti jërëjëf ولا إله إلا الله يقودني بلدياي سمني من كان لي وليصف زمني جاوبت ربي بلسان عربي بلا نهاية ودعم الخرب نصمت الإسلام إن خربتي لدى الجزاء Omar Guissé wooy Guissé ak bëgg Serigne Babacar Sy Malick borom bone kaare bi bëkkëre Gramar aram loo maam Kumba Caam kii boo ko xoolee bu ñuy ñaanal Ndongo Lo bu ñëwee di nga xam ni Ndongo Lo ñëw na moo àndoon ak Ndongo Lo ba dara dul dara ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul moom Omar Guissé ngi nii maam Cheikh bun àndee ca kër ga dañuy teral din wax lu baax naan Ndongo Lo nii la meloon ak leen waaye Serigne Babacar Sy Malick innal manaay laa wooy Omar tax mi min masa yaawoo yaaway manaay la tax mi min masa yaaw ay waay taalibe Cheikh day mën a maye taalibe Cheikh day mën a sañse ay waay Omar Guissé maabo
wooy ak bëgg sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh maam Abdoul Aziz Sy moo daan wax naan moo daan ñaan bay ñaanal njanaaw yeeg rabu àll yi maam Abdoul Aziz Sy Malick ku fekkee ay jamono may jàppal te ngoy bu dëgër a dëgër dalay digal du la lor mu lay Dabakh ca kanam maam Abdoul Aziz Sy nga yaakaar maam Abdoul Aziz Sy Malick maam Abdoul Aziz Sy Malick moo daan wax naan daaru habibi xulubuna tahwa daaru habibi xulubuna tahwa ayasal jalali ayasal jamali ayasal mahali alaykatikali boo gisee ma njëkk ci kii way maam Abdoul Aziz ak maam Dabakh ak Serigne Babacar Sy kii moom ndongolo du tey kii ak ndongolo du tey démb la Omar Guissé moom mii sak tabaski wala korité wala lu xew ci kër ga maam Cheikh lay woo maam Cheikh woo ma ñu ñëw bu ma jàngee ba pare maam Cheikh way mu toog mu teral ñu xaalis bëri nañu ndongolo de ni ma meloon ak moom Pikine ba mu daj kenn mënu ko woon ak moom lii nag firndeel ba ndongolo ñi ko xamoon ñëpp bu ñu ñëwoon fii kenn du fi xaj ñi mu am lan teg ñëpp bu ñu ñëwoon fii kenn du fi xaj ndax ndongolo xol ba moo rafetoon ndongolo jëf ju baax la doon jëf ndongolo nit ku baax la barki Seydina Muhammad xanaa xamoon ni boo gisee ku baax ndongolo boo mësaan a dem ci ànd ak ay nit bu ñuy xeeb nit ndongolo li ñëpp njëkk a xeeb te moom la yàlla defal daraja ñi ngi ñaan nag tey jii la am 20 fukki at ci biir suuf kon nga xam ni dara yàggul ñi ngi ñaan yàlla na xeppee aljana weer wii ñu koy ñaanalee mooy weeru sangam bi di Alaaji Fallu Mbàkke borom di nekk sam bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbàkke bàyyi Cheikh Afia bàyyi Serigne Cheikh Oumek Alaaji Takko moo woyoon sëñ Fallu way wuréy wa ne ko fu amoon lëndëm def nga fa leer bani sikkar laa ilaha illallah ndongolo yàlla na xeppee aljana